dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéeni kaay xëyndoo tàmbali ko l'observateur yéeni kaay dikkaat ci plan de restriction bi nga xamante ni si ñoo ngi koy waaja rek foofee ca poste yéeni kaay bi ne nag attusaan yi dëgg nag mooy waaj foofee nag ca poste boobee gannaaw bi nga xamante ni lu tolloo ko 2721 agents yoo xamante ni ñoo ngi leen war a forcer rek ngir ñu quitté boîte boobee waaye itam ay départ négocié ak i licenciement nag loolee nag la ko tax a jóg moo di kër googee nag si jamono ji dafa gajaf nag dafay jooyandikoo dafay jaayu nag gannaaw bi nga xamante ni am na jafe-jafe ci wàllum koom yéeni kaay bi l'observateur moo si xëy fësal lu bare nag économique sociale et solidaire nag c'est essentiel nag yéeni kaay bi ne Dakar moo war a doon capital mondial économie sociale ak solidaire réconciliation nag jëm ci économie sociale boobee nag enjeu la ak essence bi xamante ni moo nag Sénégal yéeni kaay bi ne Sénégal moo ngi avancé bu baax jëm ci législation waaye itam moo ngay daagoo li nga xamante ni si wàllum opérationnalisation bi nga xamante ni si moom lañ war a teg yéeni kaay bi ne yéex na lool yor ne li yéexagul mooy pré forum boobee nag femmes yi nag économie sociale et solidaire Barthélémy Dias nag porté na plaidoyer bi nga xamante ni moo ñeel nag jigéen ñi ak soxna yi nga xamante ni ñoo yeewoo ci Afrique nag yéeni kaay bi ne nag plaidoyer fort nag ngir ñu gën a xoolaat taxawaayu jigéen ñi nag si di nga xamante ni si moo jëm ci wàllum économie sociale ak solidaire boobee nag yéene kaay bi di kat ci wàllum politique ak rejet dialogue politique bi nga xamante ni waa F24 nee nañu nag bokkuñu tey bokkuñu ëllëg acte 1 de son plan d'action plan de guerre yéene kaay bi di leen fa di ko féete naan na F24 nag ouvrir na les hostilités tàmbali na xeex ba ndax jamono ji jàpp na ne dialogue boobee nag xalaatu nag mu caay bokk nag yéene kaay bi ne ñoom ñëpp nag daanaka ñi ta bokk xaatim nañu déet ne bokkuñu nag ci quotidien di kat ci classement mondial liberté de la presse Sénégal bi nga xamante ni si da caa deltu ginnaaw ba lool sax nag ndax tolloog 73e ba ca 104e place ci atum 2023 Sénégal nag si jamono ji presse du Sénégal yëngu na lool maanaam amul benn gaayo dëgg boo xamante ni si dal nañ koy jox nag le Sénégal di kat ci leneen ak recensement bi ñu war a amal recensement général ci réewum Sénégal polémique la ko yéene kaay bi quotidien xëy bësale ndax association tabatital pulgal nag moom mu ngay constaté stigmatisation maanaam bot di compté bi nga xamante ni moom la ñu teg nag ci ethnique pël ANSD nag moo ngay amal ay concertation ak mbooleem parti yi nga xamante ni ñoo sa war a bokk nag yéene kaay bi di enquête di kat ci presse au Sénégal nee na une liberté boo xamante ni daanaka booy xool nag épreuve dëgg la ndax la ñuy wax liberté amu ca ndax boobu ak léegi taskatu xibaar Sénégal dañ leen di xatatal nag di leen métital yéene kaay bi ne loolee tax nag Sénégal place ba mu jël nag ci àddu wërngal ko mu jël ko ndax daanaka booy xool ndaare la jël yéene kaay bi ne nag Sénégal fi na fippu na nee na bëgg naa bokk ci organisation CAN 2027 Amadou Ba mu yore nag banqaas boobu nag wàllum tàggat yaram moo ko xam le ni ki démb nag yéene kaay bi di kat ci leneen moo de mbirum cocktail molotov yi nga xamante ni si du tollook juróom-ñeenti personnes dal dinañu arrêté teg nañ leen loxo set nag yoo xamante ni ñu ngi leen di wër ci jamono ji gisaguñ leen lañ leen di toppee rek moo di wàllum butéel yooyu nga xamante moo leen tuppee cocktail molotov ñu war a def essence ngir manifestation bu amee ñu war ko saa joor nag ngir defi jiyee nag yéene kaay bi ne am na ci ñoo xamante ni yoon na leen ciix loxo nag ñu ne waat ciix laa dépêche yéene kaay di fekkaat fa nag dialogue ak chef de l'état bi nga xamante ni si bëgg na ko waaye nag ñett la ñu def nag ñoom waa F24 nee na nag bokkuñu tey bokkuñu ëllëg ndax F24 jàpp na ne dialogue boobee nag la ca laxasu nag moom xam nañ ko te bëgguñ caa bokk nag ngir dugg rek ci ndëgg sirax bi nga xamante ni si moom la Macky Sall daal day def Macky Sall nag di félicité li nga xamante ni moo di ministre de l'artisanat waaye itam di xaarandi ñaareelu phase nag li nga xamante ni mooy réalisation phase 2 Zampa nag di terrain bu yaatu bu nga xamante ni si daal na koy defal nag artisan yi ngir rek ñu fay liggéey foofee ca Diamniadio ba Sénégal ca Dakar nag ak presse bi nga xamante ni ñoom la ñu duppee quatrième pouvoir ci jamono ji nag en otage dëgg la nekk le mandat yéene kaay moo ko xëy fësal ne la ñuy wax ci wax dong la yem waaye amul leen loo xamante ni yegg na ci jëf Mimi ak Sonko ennemi d'hier se rapproche ndax ñoom ñaar ñu ne ni ki démb daawul loolu laale waaye tey ji nag joxante loxo moom Mimi Touré nag ak Ousmane Sonko yéene kaay bi ne cay politique waaw ma ne ko cay politique de du ëmb day xëy rek wasin Walfadjri yéene kaay di kat ci régi nag dialogue politique boobee Sonko Mimi le couple la tiré fi ñoom nag ànd nañu joxante loxo nag ne victime lañu ngir ndax ñoom nag ànd nañu nee na nag dialogue boobee bokkuñu ca ndax Mimi Touré nag moo nga wax ne nag victime de menace ak d'insulte lay jotee fu ne gannaaw bi nga xamante ni yëkkati na kàddu yooyu waaye itam di fësal dil bi waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar di fësal ci jamono ji ngir fexe rek ba valider candidature Macky Sall yéene kaay bi di témoin des moyens ak sécurité civile nee na encore un effondrement d'immeuble beneen immeuble boo xamante ni si daan na foofee ca parcelle unité 15 nag ba dal dee faat ñaari doomi aadama yoo xamante ni ki démb mu dina ko tiis ak naqar boo xamante ni dalati na ci ko waa Parcelles Assainies loolee tax nag ministre bi topp ci ministre de l'intérieur di Birame Faye demoon foofee la mu ca xamle rek moo di mbooleem tabax boo xamante ni màggat na nekk foofee ca parcelle nag daanu la daaneel médecin après la mort rek ca Sénégal kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg